asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi ak mbokki auditrices yi nga xam ne yéenay topp Assalaamy TV tey nag ñi ngi fii ci Daaru Salaam Bourki Barga di tooli Serigne Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci liggéey bi nga xam ne woote na ko muy mbàcc ak jëri dajale gerte gi ak ngooñ mi yóbbu ko ca daara ja Assalaamy TV nag di ànd ak yéen ci bépp événement tey nag mi ngi fii ci Daaru Salaam Bourki Barga ngir fas yéene ànd ak yéen liggéey bi jox leen image yi ak interview yu am solo yi nga xamante ne dañ koy amal fii bu ko defee xam naa ne damay ànd ak sama caméraman ñu dugg si biir tool yi daal di laaj taalibe yi maanaam naka lañ tàmbalee liggéey. tool yi nag am nañ ci mbégte am ci kontaante waaw liggéey bi macha allah ñu ngi koy def ni mu ware ci sant yàlla ak yonent bi di ñaan nag teewe ko ay déwéni déwén ànd ak góor man tey moom mooy sama première fois waaye bu ma ñëwee mbégte rek laa fi gis ak cawarteeg yokkute ñu ñaan ca kaw ca kanam ñu yàgg koo teewe ay ati at te ànd ko ñi am yéene ñëw te ñëwuñu may ñaan rek suñu borom dimbale leen ba mu eggale seen yéene ñu teg fi seeni tànk ñoom tamit ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñu góorgóorlu fas jom xam ne liggéey moo ñu fi indi léegi mu jeex ku ñëw pour liggéey moom waroo noppaliku danoo war a def rek te yàlla tax ak borom tool yi ñu fi indi ñi ñaan nag yokku lool ba yëg ko. ndaxte du benn yoon bi rek lañ fi mës a ñëw yàgg nañ fee ñëw waaye wax dëgg yàlla am alhamdulilah rabil aalamiina yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal ñu gën koy mën di matalay pour mën fee ñëw waaw di wax ne wax dëgg yàlla am liggéey bi macha allah wax dëgg yàlla am alhamdulilah avancé na bu baax a baax mbooloo mi takku na ndax liñ gis ren wax dëgg yàlla am wute naag li fi daan teew mbooloo mi bëri nañ macha allah mbàcc mi daanaka avant 9h rek wax dëgg yàlla am fare na côté kon nag loolu dañ ciy santaat yàlla bu baax a baax gis nga nii ñu toll nii actuellement ñu ngi ci wàllum njëriñ mi wax dëgg yàlla moom it mi ngi avancé mi ngi doxal wax dëgg yàlla sant bu baax ki nga xam ne moo jëra sant muy Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacke ndax ku la woo ci liggéeyal Serigne Touba moom yaakaar naa ne kooku bëgg na laa dimbali te mën naa naan ay at a ngi nii ñu fiy teew ànd kooku waa daayira yi ñu ko àndal ñëpp rawatina ñun nag jëmmi daayira bi ñu ngi tudd Abdou Aziz Sarr bàyyee ko fële ca Gosaas ànd ak suñu jëwriñ Abdou Lahad Kane ak waa daayira Serigne Abdou Lahad yëpp ak jëwriñ Badara ak jëwriñ Mor Seck ak ñi ñu àndal ñëpp gannaaw bi ñu sante yàlla bu baax ñi ngi santaat baax di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér am nañ mbégte daal ci dellu si bi ñu ñëwaat fii ci toolu Serigne Abdou Lahad yi nga xam ne at mu jot ñu teewee ko ànd ak suñu jëriñ suñu Serigne Alaaji Jaw nga xam ne yaakaar naa ne képp ku xam Serigne Alaaji xam na ne Serigne Modou Jaw Paxa nga xam ne mooy sultaanu aarifina gannaaw loolu ñu ngi santaat bu baax ànd koog suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi jógee ba Njaañ ànd koog ñun ci liggéey bi ñun nag ñu ngi tudd daayira sopp Serigne Abdou Lahad Touba Gosaas xanaa sawar ci rek te jàmbaar ci lool te nangu ñun ñëpp fas yéene liggéeyal maam Serigne Sarr rek ñun waa Thiarène lan fu nu wootee rek ñun dañuy wuy si man de ñaari at laa fi mës a ñëw te ñaanu ma ko yàlla tardé waaw daaw ak ren laa fi mës a ñëw waaye maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maak sama bépp morom boo xam ne mosoo teew nga ñëw teew si ku mës a ñëw it yàlla na nga yàgg a dikk ñu yàgg a dikk ñun ñëpp fekk fi jàmm liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu tax a jóg. yaakaar naa ne daayira bi jëmmi Daaru Salaam bi nga xamee Serigne bi woote na ci ndigal ñu ànd ko Serigne Alaaji Jaw yaakaar naa amul benn at boo xam ne tardé nañ ci waaye depuis biñ ci dalee woote ba tey at yëpp dañ ko teewee ànd ak waa daayira bi góor ñeeg jigéen ñi ñoom ñëpp ñu ngi nii kon nag wax dëgg yàlla yaakaar naa ne lii mbégte la waat ci ñun ñii. waaw message bi may bàyyi rek mooy santaat bu baax ndax taalibe moom yaakaar naa ne ndigal la
te taalibe amut lenn loo xam ne lu dul ndigal la te ndigal da di caabi su yéesee du tijji su manqué du tijji kon nag ndigal jëfee rek la tudd ndigal moom rawatina ñun murid yi ñun ndigal gannaaw bi ñu doonee jullit doon ay murid ndigal rek moo ñu fi bàyyi ndigal moom su jógee amul xalaat jëfee rek waaw loolu daal mooy kàddu yi. bokk ci sóori lan abadan waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sunu jëwriñ sunu sëriñ di sëriñ Mamoun Sarr moom moo ñuy jox ndigal pour ñu ñëw fii moom nag dafa bokk ci ñi nga xam si ne ci waa kër Sëriñ Abdou Lahad yi foofu lañ jaaree ci daara Sëriñ Abdou Lahad yi maanaam waa kër Sëriñ Abdou Lahad ñoo ko tàggat kooku nag bu ñu joxee ndigal wax dëgg yàlla am di xalifa Baye Serigne Sarr di ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram wax dëgg yàlla am kooku it lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ndax ñu bëri fii dañoo dagg seen i liggéey tëj seen i place wax dëgg yàlla man mi wax ci yow maa ngi liggéey ci corps médecine teew damaa bàyyi la may def lépp it ma ñëw ci liggéey bi ndax ndigal ndax murit moom amul lu dul ndigal te ndigal moom jëfee la mën naa ne ren moo nekk sama 4e édition mañ teew ci waaw ci tool yi. di ñaan nag képp ku fi teew rek loo fi sàkku yàlla na ko suñu borom defal ci barke Sëñ Fallou ku teewut it yéen a ja nga am yàlla na ko suñu borom àggal ca fa nga nekk te bu déwénee suñu borom yokku nu ban yëg ko may nu wér ak kattan dooleel ñu dëgëral nu ban mën a ñëw teew si ci kattanu yàlla ak mbaaxam Xelkom nag man yàgg naa fee teew ndax man yàlla dafa dogal benn doom bu góor laa am mu yàgg daaray sàkku mu ñëwoon daaray 9 ñun di ko daaray sàkkoor am na fa fukki at ak ñaar boobaak léegi fa Xelkom amee damay ñëw teew si bu amul sax bu liggéey bi jotu sax damay ñëw teew si waaw man yàgg na maa teew Xelkom du ma fi gan may ñaan nag yéen a ju fu waay indi rek yàlla na ko suñu borom saafara ci kàttanu yàlla mbaam yéen a suñu borom yokku leen nag ba ngeen yokku dëgëral seenu taxawaay yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla defal. tool yi Sëñ Abdou Lahad yi ñun waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ comme ni nga ko gisee nii rek liggéey bi daal mi ngi nii tolluwaay bi tamit mi ngi nii saa su lenn daanoo rek ñu jëm ca kaw waaye am nan rafet njort daal ne liggéey bi moom mi ngi avancé bu baax a baax di ñaan rek ni ñu ko commencé ñu àggale ko noonu ci barkeb Serigne Saliou te aussi tamit di ñaan tamit képp ku fi ñëw ren it yàlla dogal ñu teewaat ko ay déwén waaw loolu daal moom mooy kii en tout cas daal moom ñu ngi ci ndigal li rek. waaw maanaam di leen wax ne wax dëgg yàlla am bërëb bu mel nii ëpp naa ñàkk a bañ a teew waaye nag du à chaque fois nit ki mën a matale yàlla mooy xool li ko neex ci jaam bi mu def ko ndax nit am na ñu waajoon ba jekk bëgg a ñëw mënuñoo ñëw loolu nag ci ndogal suñu borom la waaw di leen wax ne daal képp koo xam ne si ne yaa ngi ci am ay gàllankoor wala ay jafe-jafe yàlla na ko yàlla saafara képp koo xam ne si ne li nga fi fas yàlla na ko yàlla def ay yiw dencal ñu ko foo xam ne si ne yàq àggu fa wax dëgg yàlla am di wax daal lépp lu fa waay ñaan rek yàlla na ci yàlla def barke yàlla defal ñu ay xéewal ay fan yu gudd ak wér-gu-yaram ay xéewal yi saawan baawan ba nga xam ne si ne buñ ko fekkee waat ak jàmm bay ñëw incha allahu rabbi dinañ ñëwee beneen melo bu bokkut ak bii ñu ñëwee waaw. waaw dañoo bokk ci taalibe yi nag mel nag ñun ñoo féetee Njaañ di waa kër Serigne Khalil Sarr ca Njaañ waaw mais fii moom boo fi xasee ba ñëw daanaka rek Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ngay wax ndax waa kër Serigne Khalil waa kër Serigne Modou waa kër Serigne Bachirou Sarr ñëpp a fi tase waa kër Cheikh Ibrahima waa kër Serigne Mamoun waa kër Serigne Maam Cheikh Sarr ñëpp a fi tase daal moom daanaka moo tax da nga naan waa kër Maam Serigne Sarr waaw dal bi kenn xàmmeewul kii Njaañ la jógee kii Mox-Mox la jógee kii Touba la jógee parce que ñun ñëpp waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ lañ waa kër Serigne Abdou Sarr ñëpp ñun ñëpp ñoo tasee fii nii comme ni nga ko gisee tamit si naaf bi ñun ñëpp dañoo jaxasoo rek waaw fu ñu kii rek fu jeex rek ñu dem fa ki des suñu fa àndeet amul waa Njaañ ñi wala waa fii wala fa dañuy xool maam fu gën a yaraax rek ñu dem renforcer ko noonu daal la ñuy dundal liggéey bi. Cheikh Ibra ñoo ngi ziar bu baax yéen a ngi fii ci Daaru Salaam Bokki Barga di tool yi Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad ngeen ñëwoon fii ci liggéey bi ñu bëggoon a xam liggéey bi nag naka la demee. liggéey bi nag dañ ko gisee mooy sant Sëñ Tuubaa rek ndax fekk nañ fi ay naaf yoo xam ne si ne naaf yu am solo la yoo xam ne si ne am na ngooñ am na jarte ñu fas yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa ci liggéey boobu ànd kook mbokk taalibe yi nga xam ñoom lañ ko àndal ñëpp ay daayira yu fasanti ko yoo xam si ne Tuubaa lañ bàyyi ko bu ko defee ñoom ñëpp ñu laxasaayu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci liggéey bi ba noppi boole ci pësiyëf ak pas-pas bu sell bu wër a wër bu ko defee liggéey bi gis nga sellal gi yëpp su tànk yi ñu ngi ci ak soxna yi di gën a sellal yëf yi muy gën a sell loolu daal laa xam ne loolu ñu ngi ci incha allah rabbi. man nag c'est la première fois Bokki Barga fii ma ñëw fi ndax dama daañ dem Xelkom waaye ni mu ma fi fekkee nii moom jàngal na ma lu bari damay lancer message rek kenn ku nekk àdduna kenn ku nekk ak saw sas ñun waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ
Bukki Barga gii mooy suñu sas waaw te bala ngaa bàyyi sasu jaamur nag nga bay saw sas kon maa ngi lancé message boo xam ne daal mooy képp ku fi ñëw yàlla faj say aajo képp koo xam ne amoon nga yéene ñëwit nga waajal ko pour déwén tool yi nag lenn la moom da ngay ñëw lépp lañ fi soxla su fekkente ne fekke woo ko wala mënoo ñëwit nga fexe ba saw ñaq nga yebal ko fi ndax tool yi daal dafa ajowoo lépp waaw kon ñëw baax na indi addiyee tamit baax na parce que fii ay lekk ak naan dañ ko fi soxla bu baax a baax kon fépp fu waay mën a nekk daal di dégg kàddu gi moom mooy tool yi moom lu jar waajal la waaw am wàccaay bu mat sëkk la war a àndal wàccaay boo xam ne moom maanaam dañ fi soxla comme bu baax a baax waaw kon fépp fu waay mën a toll te dégg message bi xamal ne moom ñaar lañ fi soxla mooy doole ji ak koom-koom mi waaw képp ku ko yàlla may daal moom nga def ci ñaar yëpp ku je yàlla may benn moom nga doxee ci noonu. xam naa liggéey bi nag bu ma ko takkee xam nga man samay at bëriwut waaye bi ñu ko takkee léegi war naa mat juróom-benni at ñuy ñëw fii moom waaw 6 ans ci tey. waaw nu gën a góorgóorlu rek te gën a bàyyiwaat xel liggéey bi te xam ne Sëñ Tuubaa moom ay jéegoom yëpp tànki kanam la waaye amul tànki ginnaaw te ñu xam si ne ndaw atam day wéy ndax bari na ci ay mag ñoo xam si ne daanan teew te fi ne nii ñu ngi leen bàyyi ci dëkk ba teewuñu kon ñun ñoo xam si ne yàlla dogal ñu am kattan di mën a teew ci at yi ñu gën a góorgóorlu te am ci pas-pas bu wér a wér te am ci pësiyëf te xam si ne lépp lu waay def rek boppam am ñett la rek lay mujje bu ko defee la nga liggéeyoon nag bis boo demee ba nga xam si ne da ngaa toog wala nga dugg ci sa bàmmeel suñ borom di la ko fay muy teraanga joo xam ne si ne teraanga ju yaatoo yaatu la kon ñu gën cee góorgóorlu te gën cee bàyyi xel rek te xam ne ab liggéey la boo xam ne si ne liggéey bu mat a fonk la ndax ki nga xam ne moom lañ koy liggéeyal moom Sëñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad lépp lu juróose Sëñ Tuubaa la koy delloo moo tax ñun loolu ñun ñëpp ñu xamandoo ko te di ci bàyyi xel te gën a góorgóorlu rek barke Sëriñ Saliou. a tàggatoo yi nag maa ngi leen di santaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéen waa def naa Assalaamy TV mayoo ko fële ci Touba gaar ba ñu ngi leen di sant di am mbégte bu baax a baax ndax lii ngeen def yaakaar naa yéen a ngi gën a ñoŋalaat liggéey bi gën a yaatalaat liggéeyu Serigne Touba ndax lii ngeen def di ko wane nii am nañ si mbégte bu baax a baax di leen sant naan seen site bii ngeen yore suñu borom gën koo dooleel mu gën a kawe gën a xéewale gën a taw feexe loolu la ñuy ñaan ci barke borom Touba. waa télé bi moom ñoom tamit ñu ngi ci li leen war ndax lii tamit ci liggéey bi la bokk ndax di tasaare liggéey bi ba ñenn ñi nga xam si ne jotuñu ko woon a xam sax di ko xam loolu bokk na ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax Assalaamy TV di leen gërëm te ñaanal Sëñ Tuubaa mu gën leen a kattanal te gën leen dooleel ngeen bokk ci télé yi gën a màgg ci réew mi barke borom Tuubaa. tool moom dañoo ñëw rek si liggéey bi ngir liggéeyal sëñ bi parce que ñun amuñu lu dul lii moom bu ñëwee fii rek dañuy ñëw liggéey am gën a xam mooy loolu. yow kañ nga ñëw ci tool yi. ma ñëw naa fii démb waaw incha allah waaw. daayira ngeen yor wala da ngeen ñëw noonu rek ngir barkeel. dañoo ñëw daayira Sooran Abadan waaw kaw ak Cheikh Ibrahima Sarr Jazaaka waaw ñun ñu ngi féetee Minam Sarr waaw waaw dis na gan na kay